بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها Nere, afermo, fin ecco. Lolo Issa ibn Maryam joxe kom ay conseil. Beggon ñi andon ak mom diko appliquer sen digenté ak mission yi nga xamni ñu mom lañuy dox ci ñom. Ñaari walé def ci ñew. Walu bi moy li yonent bi wax al hikmatu dallatul mu'min hikma ala lu julit bu reer la bu ko foré rek ni japp ni moko mom kon mo jari ñoko do ay way bayyi xel gu day ni yonent bi biñu gaddaye te julit yi commencé jang tawrat tamu nangu nangu tawrat ye ñun ko xana du ya wax ni da ngay deggal tawrat ak injil muni waw mako wax waye keriñ du jaar ñaari parti xamno len dit dugale genné farata la kañ le ngay jëlé lenen dugal ko ci al hikmatu dallatul mu'min mu servir la ak lo xamni boko jele ñu yegal la ni la keriñ du jaaro xamme ko da fay bax wadam na ko xamni toujours boko amé bul def nu mu defé rek yewet nga ni dang koy defé parce que responsabilité yi tonno motax xawna len indil ben journal journal bi 2001 lañ ko bindon journal bi ñi ngi bu jël photo Seyid Cheikh bi mo sale jallaba bu wex bi te teye kam bi bi muy dugg ci non mom lañu def ci page bi yépp waji nak bind ci kaw premier page bi wané ni ki yoré yat wi ba muy xam li muy xam ba ken yéwoul mais xam nga ki wax lolou ci walu kilifa ba nopi ci bir nak article bi mo tuddé Serigne Cheikh le marabout rebelle tuddé Serigne Cheikh le marabout rebelle ba nopi ni ni Mustapha le portrait craché de son père motax bobu mom koku mom kuma fitali ci walam rek ma jël ak lo meuna tudd mi gis nga pour wax la li gëna graw ci aduna bi moy di occasioner rek te do set li ngay def mom mi bindé journal bobu te wax lolu ci Serigne Cheikh li tax mu ni Serigne Cheikh mo telewone yewu xam lo xamni bam koy xam ken xamuko mu ni ndax mo fi waxone ñetti crise yi xolal mo bobu jël ni Serigne Cheikh Tidiane si mo fi tudon ñetti crise yi crise d'autorité crise de compétence ak crise de confiance dafa ni ñetti crise yi man mako tudon fi ci centenaire hein
te li tax ñu yobuma prison sax ci ñetti crise yi la han ah waye pour wax la ni la parce que bëgg na profiter rek bind journalam jaay ko tax réalité xamul sax no réalité yi demé wa def nga ni ku mel nonu bo nopi bo amé collègue mu ñew naan la nga am conseil en communication fo koy yele hmm waye fokk na ni mu gina changer ah na mu gina ko recevoir waxtan bu am solo waxtan bu sore ki la ko waxe bat bobu ben jeune militant ben jeune militant bu parti socialiste bu France dafa dem ci université d'été bu parti socialiste parce que légui parti yeb légui presque jeune yi légui ñoko investir légui Michel Rocard bi nekkon ancien premier ministre bu Mitterrand ñew di def discours bien sûr amna sax ñuko xaw yu xoo mais biñu paré jeune bobu defa jog laaj Michel Rocard ben question niko comment être individuellement idiot et collectivement brillant comment être individuellement idiot et collectivement brillant muy question bu pertinente bu nga xamni bo teyul doko deg mana ñi ñu fi tuddu ci penc mi ñu naan ñoy yoreel nit ñi seeni mbir ko ci fekk ci bir kërëm xépp ko ndax mënul sax yoré kërëm wa ku mënul yoré sa kër ñu jox la réewum lëmm motax bu ñuy wax daan Moustapha day wax rek lu ko neex day melni du xamul lu xew ci réew mi xamul événement yi man fokk na ne lima xam ci rew mi bama ko waxe aduna tukki parce que lima xam uppuna te xawuma ko ci ay yi ñuy joxe ci presse yi te source ba la ko xamé te dama ko xam demb tay soga ñew ota luma wax rek dama ko tek ci teggu way du damay nek fi mu neex ma ma ñew di waxantu wala dama sama ay mbolo la am mbolo mi tax may bu ngeen xamone li xew di ngeen xam ni waxantuma mais ya les sans voix ya les sans voix amna ño xamni meunu ñu waxal sen bop to loru nañu te ñu ngi may bindi bis bu ne di bindi Serigne Cheikh te Serigne Cheikh it lettre bu mu jot ak mayit bu ma jot dañuy tok ñu waxtan ci le li ñu tok mu mo musef nit ñi son nañ Moustap nit ñi sonu nañ ñu di ci waxtaan lettre yoyu diko jot gis nga affaire bi loolu la bu len defani dañuy xey rek di wax lu ñu neex wa te ñi bindi ñi ci nekk Moustap Chit barewul am nañu xna ay jaamur lañ waye rek gëm nañu yalla te gëm deug ta xam ni ñun deug ñu fi bayyi motax ñu ñuy wax seen soxla bis bu ne lettre yi ñu fi jot mu joge ICS ñete yi ICS di jammat lañu nekk lettre yi ma jot mu jot joge ci ñi jël mbalit yi te duñ leen jox seen aq bu muy indi li mu fi indi benn nit attiré na ci sama attention benn njabot wax ci lu yéme munima gis nga ñi akku nit ñi ñuy lek rek mën na tax yalla natu len bi natu te moy ni mbalit mi mel ci dekk bi waaw munima waaw parce que taxe enlèvement des ordures yi ñuy fayiku nit ñi diko lek ba nopi te duñu jël sen mbalit akku bobu rek mën na tax yalla natu len
ku ne ñu fay loolu taxe enlèvement des ordures ku yoré kër rek di ng ko fay te bis bu ne sambalit ya koy touril sa bop ba nga fay charrette pour touri ko yu mel nonu motax bu nit ñi defani def may sawar di wax rek han jotna fi lettre barki dem ñaar fukki baykat ñoma bind lettre te ca kebe mer lañu dëkk kebe mer gab lay wad deug lañu deug ni ma ñun ñep suñuy tol dañ ko nangu pour ni président bi lañ fay defal maison de retraite tax ñaar fukki baykat ñu jël seeni tol ñu bindi ma lettre mo ngek man ma ngek lettre yi jamakun ma ngek lettre ay famem mi un peu partout ñi fi am problème yépp lima jot ci lettre buma ko génné won génné xaju fi te gour gi it non la koy joté xeyna mom nak responsabilité amna lo xamni mom momuko mais man ma tollu ci jamono mom la mu tollol bu joté mu wax ko waye gis ngeen ci gamu ci wawon bimu len di wax ni amna fi terrain ba tay ñu xey xañ ma terrain ba wax na len ko budul ben du ñaan kon kay ak leneen ak leneen ak leneen ba taxna kon nañuy simplifier yu bari motax kérok ki defu mujjé jaxlé cheikh yirim ndax yim doon wax yeb nan daïra bi warna ko def bimu koy netali bu ci né bako daïra bi initier malik mbaye ngi tok moy mo and ak bokk yi nga xamni ci daïra bi lañu bok muti ko ko netali ben par ben ak bu ci né fañu jaar pour yaq ko wax ko bañu bëggé def radio ak télévision té ma bind bima ci gën metti té koku suñu mbokk Tidiane Guiro bi mo koy transmettre wax na ko Cheikh Yirim mané ko lima ci gën metti moy de croix bi bokkon ak ñun ci opposition bi mom la bindé lettre bi en tant que ministre de la communication muni ma bu ngeen défé radio yi du ngeen transmettre ci région de Dakar malay xlaaj ku def radio te transmettre lo ci région de Dakar lokoy doye mais bima ci waxtan ak mom ne ko mais de croix munima décision bi présidence la jogé mané ko mais yow de croix lo gëm kana amna lo gëm ba ngay nek ci opposition bi lan mo taxone nga nek ci pour wax la banque islamique de développement jox nañ ma fi ben projet bo xamni talibé yi di taxawalu ñom la ñuy wax na leen jël ñu défal leen ay bâtiment yu am solo ñu am seeni dortoir ñu di leen jangal walu alcorane ak walu sunna ak yeca aju di leen défal ay atelier de formation ci métier yépp buñu démé ba sen cycle jeex liñu wara xam ci sen diiné ñu xam ko ba mu meut ba noppi am sen diplôme professionnel ñu jox leen subvention kenn ku ne dem ubu sa atelier jox ma ni ma financement bangi ni bo démé ci sen président ñu def lettre joxé sen accord nga ñew ñu financer ko légui défaral leen ko ma jël lettre ba ñew fi ci fi nekkon di président ma ñew waxtan ci ak mom ni ko lettre bang ni ce signature rek lañuy xaar pour def ko muni ma tout suite dans les 48 heures ma ngi défar lettre bi après ma wax nga ñew jël siko ma genn amul 30 minutes mu téléphoner benen serigne ni ko kay gaaw jël ci projet bi duma bay Mustapha diko réaliser pour wax len yeb cheikh yirim dafa mujjé jaxlé maniko amna fi tam bo xamni bobu ay société yi di balé danul balé daïra bay balé fi ñoy balé école yi ñoy balé cimetière yi ñoy balé mbéd yi ñoy def reboisement yi maniko bañu démé ba mu wër mani rek budé yufu talibé non du sorti ma jël ay disposition pour créer ben société de nettoyement pour daïra bi dem dox ko ci ay français bañu d'accord ñom pour ñu def ben usine de transformation des ordures ménagères pour def ko engrais nga xamni fi ci pikine lañuy défé usine bi
liggéey ak chemin de fer pour que fi ba Tambacounda fu fi mbalit nek ñun dinañ ko mëna fexé ba balé yépp jël mbalit ye indi ko fi def transformation bi mu fété ci dindi chômage bi ba nopi balé dëkk bi maniko ma ñew waxtane kilifa ye ma ci wara waxtanal pour rek ñu jox ma sen waaw pour ñu def projet bi naka la genn ci bureau ba une semaine après ñu créer ci sias pour bloquer ñu ñun pour ñu bañ créer suñu société pour wax leen man na leen ci wax téméri gunni yu bokul lo def ñu bloquer lo def ñu bloquer lo initier ñu ni mom dal bokul té lu fi ñew ñu bolé ñepp ba mu dess yow cardinal tiandum mas na koy nakarlu bi fi pap bi waré ñew moma recevoir en personne ni ma comme yeen lu ngeen di def da ngeen ñu ciy bolé ñun église bi ñun itam kon ngor la lu ñuy def ñu bolé lent tay duñu wolu wolu seen lepp munima man gis nga document bi nga ma joxone ci seen colloque bi ci lay jël ba légui di ci jël di jox les mouvements des jeunes chrétiens pour ñu ci jël ay programme kon wolu na seen téreline buma sañol ngeen japp leen ñu ci visite pap bi maneko mais ñun nous sommes disposés donc il y a pas de problème tant bu ngeen ko bëgg rek ak nu ngeen ko bëgge bu ngeen ñu né li la rek la ngeen ñu wa inshallah ñu japp ci ñu tok di déglu ba pap bi ñew ba dem mu ñaan ma pour gisat ma ni ma mom moy ñew man koy né pas question parce que kilifa nga bayil ma ñew fekk ko ci bureau ba feulé ci église ba mune ma nga bal ma dama xaw am kër sa sax pour wax di may wax ak yow da dafa am luñu waxante won te pap bi ñew na ba dem te lima waxon ak yow amul mais c'est parce que dañ mako téré parce que comme pap bi ñun buñ ci amé walé dañ ko jappé comme chef d'état kon wa présidence ñoy yoré protocole bi ñom ñoo wax ni n'est pas question pour yeen ñu di leen associer ci ñewu pap bi ñoko lank ma bëggoon la ko yégal nak nga xamni du ci ñun non la démé man ko xamna ko bu yak donc man ko ne vous inquiétez pas xamna yu bari pour wax la téméré gune yef yu bokul façon bu né lu né lu né lu né yow dal lu ñu def yow bokko bo jëlé initiative ñu ni do ko def té bo waxé ñu ni lutax nga wax Madame Nakon, comme Al-Mashikhatu la Bouddha la Hamin Siyaset il-Molouk, il faut nous aussi, il faut qu'on s'organise. Parce que Magoum Lindem, Koukwa Dayoul, de Faye Dak Bopom. Lo tax ma dal ci sen kaw ci affaire OCI parce que OCI ça n'existe pas benen mafia man mi len ko wax xamna ko dañuy nax julit yi rek mais benen mafia man li ma len wax xamna ko te bis muñu wakal la jema wax len ko te dina len wax lu affaire yi demé projet yi ngay wax lutax mu demé ni naxate bi ci bir liñ ci fétélé OCI te fekk banque mondiale la ñu bëgg def une pierre deux coups xamna yépp na mu démé de A à Z lo tax problème bi posé motax ni ngeen gissone allure bi projet yi amone mu wañé ko motax na amna ci yenen yo xamni dina leen ko wax bayil ba mu jot parce que document yaangi ak man ak cédo bi seddo bi waxuma wa sénégalais ba ci wa banque mondiale sen wal liñ ci jël pour wax len kéro la ci waxtan mak sayyid cheikh élément par élément kenn ko ci nek ak lamu ci xam mata na kon dafa am ko xamne dang koy wolu rek
ta xamni du waxantu ah ba ci lima don so ci affaireu ni ñu sonale nit ñi affaireu sénégal ak yenen affaire ba waxu ñu li ci ne deug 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 parce que tambalé na avant ñom ablay wad société yi ñu bëgg dundel ba tax ñu créer problème bi pour bëgg nit ñi dem di jënd ay groupe société bobu ñuko xeq ak yenen ah ba tax na kon nekul nurun ala nur de zulumatun ba'daha fawqa ba'd la ba tax na kon rewmi ñok ñepp ko bok da sax serigne pap malik neesan lele sax mu togn buñu masan wax dara ci ablay wad ci waxtanu laylatul qadr mu ne te ndigante ablay wad man duma ci dug ndax ba ngeen di and ak mom fekke wumako adi togn non way fekk na bobu biñuy jël ablay wad bobu mom newu fi mom serigne pap bobu mu nga gabon man ma engagé serigne cheikh pour ñu and ak ablay wad serigne cheikh socialiste la masul tag ak ñom sengor ak abdou diouf mais biñ ñu bëggé foyé en 92 93 ba bindin liñu bind ci serigne cheikh ci journal ba motax mané serigne cheikh ñi jaratu ñu dërem nañu changer camp man mako ñaan pour ñu jappelé ablay wad kérok bañ koy def ablay wad yegul sax lu xew bobu mu nga ci meetingam feulé ci mbacké bima waxtané goor gi ñu d'accord muni ma fexelen ba xam fo ablay nek ñu wol mako mu ñew man mi ma téléphoné serigne ndjay bi mu téléphoné mbokk ma té ciéste fatou nu mu tuddati boubacar sall rahmatullah alayhi mom le serigne ndjay dem setin ni ko gor gui kat mo soxla ablay wad dafa melni duñu bëgg jël position pour jappelé ko gëmé wuñ ko muni ban heure la ko gor gui soxla ñun ko suba ci 20h muni fu mu mëna nek ci aduna bi dina ko jël dem jëlé ablay wad mu ñew kérok la ko don togn nonu sax musalaykum grand bu serigne yor kanu serigne ade ko togn nan ko tay di ya nek serigne ñun ñi bobu ñu ngi sol ay jinn ñun ah ade ko tay dañu wéccé ay ki di ko togn nonu ndaysan momit mu ñew ndaysan di xol salu serigne cheikh bi nan ko le c'est sale bi mais sa shit ndaysan waye la mu ci tek nak moma jaaxal c'est sale bi xam nga ni mu rafété ni bo sañon ken du fi ñew lakko ay sharatu takfi mota gor gi dafa am nu muy jundé rek la ca dess ñun ñi xam ñoko xam mota ngeen deg ci gamu gi mu ni lan ablay wad jëm nañ ko dor ci sama kaw batay ay yalla ko antulul waxuko ci gamu gi mata na kon nak du téré ñu japp ni sunu allié la mais politique am convaincre ñu ni la toll mais koku ñun sañ nañ ko bu ko defé kon nak loolu it bo gisé ñu wax ko bo gisé ma ñaan pour que nañu jël les hommes de bonne volonté ñepp set naka lañuy bokk yef yi liggéey ko liggéey bu rafet def ci am ñu nga xamne dañu tok ak ay nit nit ñi di jaxlé ci réew mi fi mu tollu ni ak problème yi fi am
ñom na comme ay kilifa la ñu di len laaj war sen nopi gi ngeen nopi te du ngeen duggal sen loxo lutax ñu ne ha nit njitu rew mi waxe gannaaw election yi njit bu ko waxe ku la bëgg jappelé du xam fu muy tek tankam te moy xop gi mu don xop ak damay japp diw ak damay tej diw ak mais lolu ko bëgg liggéey sa rew ding ko liggéey ci bobu baas do ko liggéey ci bobu baas surtout fekk ñi nga xamni tay mëno am ñu leen ëpp nga bëgg poser problème bi ci ma tej leen ak ma japp leen koku kenn du ko liggéey yoré rew lolu tax nak ma waxe ak mom nonu ndax man yoy yeb dama koy jot wa ma tan na kon nak ci xalaat bobu rek la tek li ma wax wa teguma ko fenen bëgg ñu bayyi bonne volonté yeb kenn ku nek rek la mu rafetlé mo andiko mo xam ñi ci bokku ci diiné la mo xam ñi ci bokku ci politique la mo xam ñi ci bokku ci sport la mo xam ñi ci bokku ci ay mouvement culturel la mo xam ñi ci bokku ci presse la ñu bax ñepp ngi fi bu ñu bayyi kenn ku nek rek def le mu mëne Sénégal man na wessu fi té it mérité nako wa lolu rek la doon def comme proposition bu ko déggé fa xeyr bu ko déggul itam mu xamni déggu ko rek waye rek non la tollo wa tax na fi la len waxone fi ci at mi George Bush doon defé élection fi man len George Bush duma son ci mom damay bayyi ba liko falone lankat ko waxuma len ko fi ah ba mu xey perdre congrès ba han ak ye ca dess te jeexagul voilà lolou rek yo tax na kon nak nañu jëm set rek nakal lañuy bolé effort yi réorganiser wu autrement kenn ku ci ne set num ci jappé ci loxom da fokk na ni bo gisé Serigne Modou Kara di wax ni dal dafa am yu am solo lu ma bëgg ñu waxtaan je pense bien que gennul lool wa bu ko defé kon nak tabarkallah ñu bokko ko ñepp muy Mouride muy Tidiane muy Kadir muy Layene muy Chrétien ñi ñu am ci ñu bax ñepp ñu ngi fi wa na len Michel bi nga xamni ño dëkk tabarkallah ci religion chrétienne la nek mom la fi domam ñewon kërok ño seus kër ci mamel tabarkallah waye mu ngi ni and ak wa kërëm yépp wa kërëm yi duñu joggé sama kër wër ki dem rek la domam bu ndaw bi ñew yindil ñom Fatima ndogo ak luné ndaysan xam nga lolu rafet na tabarkallah bu ko défé non la yépp démé ñu may wax gañu suñu mbokk may Elias ci tiwawon ngeen démé ngeen jalé ko ndax limuy nek nek chrétien ba ñu xamanté ak mom ak légui ëpp na ñeen fukki at nang ko xamé won ba légui changé wul am ci man ben estime ken xamul lool lan la wa tax na rek bu khalifa démé ñomi rek ñu jalé ko tabarkallah ndax ñu bax ñepp ngi fi ak wallahi gor gi mbay ndjay bu ñandaxum délégué ak makoy wax légui ndaysan mom tam ñu bay ko xel ci ñaan yi inshallah da la ci dess rek ñom khalifa de nañ ci fété won inshallah bu ko defé kon nak ñu ngay sante sangé yi tabarkallah soxna nafi tabarkallah di sunu bajeen ñun ñep and ak dooma ma and ak ñimu and tabarkallah taxaway yep soxna sofi momako yonne tabarkallah way moko mom mu melni tabarkallah lele nit di laaj sanna wa mom gan gi fumu ko jele fek bama koy xam boba xamaguma ansi xamaguma lan la bi mu ko xame legi 35 ans la moma ma nge keur Maurice Maurice Fall mom ko présenté won ah ba benn bi Serigne Pape Malick ñew ni gor gi yonni ko ci man Maurice di ko présenté mu ne ko ki sama lepp la ah mom ko xamé yag na ndaysan pour wax la ni la am na yo xamni tabarkallah yag nañ ci daara ji ah soxna Sophie di ma wax ni ma
bañuy nek ay jank di wara roti ndox mu neex ci kawla ci tenu papam lañu dan roti ji diko yobbu kanen wa anda na kon nak am na yo xamni yag na wa anda na kon nak yalla ay xam lu ci nek lutax mu diko terele nonu mu tok fi nek togalel fi lalak ñi ci dess ñepp fa tabarakallah ko defé ñu santé len sante kilifa yi ñu waxon sank sante itam bayu daire yaak yaayu daire yi sante itam commission yep sante itam tabarkal surtout comité scientifique bi tabarkal san na fi de ma ngay xëccu fe de neena da ngay wax rek way man mi may awo bi lay moy awo bi di way man lima ci jaaxal bi may nuyé mu ngi nan ma sa papa neena nga ñaanal ko dafa xawa magat xawma nak papa bobu man papa la waaw lay san gam dal wutal na ma papa bu nopi ay yoy yeb tabarkalla dafa neex mu melni soxna ndey maram kan mu ngi tok andak tabarkalle ñi ñu bokkal yépp mom xam nga defa defa direct aw laq laq day ñew rek ni ma seigne moustapha man ko amul ma buma dée nak ma jullé yonam mom pour mom fofa la waxul sax yi ci dess way buma dée nak ma jullé jeexna joxé na bopam jeexna ñiema ko amul lu ci lak lakal ah tabarkalla bu ko defé ñu diko nuyu diko sargal tabarkalla di ko wax ni ñu ngi rafetlu jom jek taxaway ji mo ngi mu ko bokkal yeb ci sang yi mu nek tabarkalla ñu ngi gërem itam superviseur yi tabarkalla ñu ngi gërem itam rawatina wa logistique organisation sécurité technique santé di wax serigne ci niveau premier comité permanent bi pour que ñu santel ñu ñep ñi sonu ci université bi lu melni xeyna daire bi tabarkallah amna lu fi yalla def waye bu joté ku ne day def taxaway yu bopam wa mo xam individuellement mo xam collectivement ku ne def na la mo man nga defé ñu gërem ñep nak ku ne façon ba nga wara defé ñu gërem la ak wa quartier yi mo xam fi ba kërëm ngay dem sidaliye jenn ku ne façon ba mu wara def def nako ñu ngay sante itam suñu mag ñu bax yi nek fi ci biir quartier bi te duñu abal barab bi di gërëm itam tabarkalla association yi fi nek te diñu jappalé ci liggéey bi di gërëm itam sous préfet bi wa deug yalla jambar la di gërëm itam bay yu bax yi fi nek yeb ak mag ñi mo melni it niñ ko waxe sank ci sunu mbokk yi ñom fadal mbacke ak sunu mbokk mbacke yépp tabarkalla ñu ngi leen di sant wa mo ga defé ñu gannaaw bi ñu waxé mansourak pap cissé yi nga xam ni ño téwal ñi ci dess ñep ñu ngi gërëm itam suñu nijaayu bop bi serigne mustapha dem mok sayyidna omar dem bi tabarkalla sen taxaway am na solo te xébu ñu ci dara ñu ngi gërëm itam suñu mbokk ibrahim gay bu serigne pap malik te diko yobante nuyo ci mama ak ci soxna sa ak ci xalé yi tabarkalla di gërëm itam Hajj Malick Cissé ak Serigne Samba Cissé tabarkalla ci sen taxaway ak yépp fa tabarkallah ñu daan ko and ak Baye Omar way téewul ñuy continuer di gërëm itam sama mbokk bop bi Cheikh Ahmed Tijani Tall tabarkalla ci yitém ak taxawayam kérok rek ñu ngi waxtané way juram ci yu bari mag goor gi tabarkalla di gërëm itam sunu mbokk bop Serigne Ndiaye Gonzalez tabarkalla tuti man nangu sax jilé bi waye rek man na bayyi kon bom ana ñu bayyi ba dem kër ga ba nga summi ko bok ci san
ñu ngi gëreem itam docteur Mustapha Wad tabarakallah diko sant mom itam di sant itam FM yi nga xamni yépp ñu ngi liggéey tay dimbalenté ak ñun ci transmettre waxtani université bi waaw hein waaw ñoo nek nonu ci lay jëm wallahi ndaysan première FM tabarkallah ak radio ma jëmbal jañ ñom ñepp tabarkallah mo yoré bobu sen taxaway ñu koy rafetlu wax nañu nit yakarna wal fajr aussi sen télévision bi yakarna ñu ngi transmettre ñom itam cour yi ñu ngi len di sante ñom ñepp tabarkallah waaw ñu ngi wax ni itam une forte délégation bu daïra layen bu ngor ñom itam ñew nañu fi tabarkallah ñu ngi len di sante ci sen téway té diko sédel bokk yi fa tabarakallah mu melni kon nak tabarkallah ni ko waxé won ci sunu mbokk tidiane giro di sunu yépp ci walé yépp tabarkallah man na ni xarit la man na ni mbokk la man na ni goro la man na ni collaborateur la yépp la ci ñun tabarkallah ñu koy gërëm diko sante ak seeni taxaway ci yépp tabarkallah wa sunu mbokk cheikhuna mbacké ndaysan ñu ngi yone lettre mok serigne abdul qadir mbacké ndaysan serigne fadal mbacké tam mu ngi yone mom tam benen lettre yoy yépp gis nañu ko tabarkallah ñu ngi ci baye xel inshallah e mu melni itam rek e tabarkallah yakarna yi jamon solo yep tuddu nañu ko ci lesu bu jekk ba ak lesu bu mujju bi mu melni kon nak gudina ba nopi waye comme suba dimanche la te sunu kade yi ño momi suba amna rek ñu yew wi ko bok te ñepp rek ku ci am yaatu ëllëk ñu dajé fi pour affaire sunu kadé yi pour ñu man leen encourager na ñom itam ñu liggéey bi ñoko mom bu ko défé nak talaté inshallah ci lailatul qadr mom itam événement wu bopam la ca war rek bu joté ñu def ko inshallah ñu ngé balu ak ñepp ngé sante ñepp ko ci xamni wax nañu lula déranger it nga xamné enseignement bé ko laaj rek waye du luñ la gadal ci sunu xol message be tollu nonu ñu ngey gërem nak sunu mbokk yépp kenn ku ne façon ba nga contribuer mo xam ñu contribuer financièrement ñu yone ay ndog ñu yone ay tandarma ñu yone ay sukar ku ne façon ba nga mëna contribuer def nga ko yalla yalla fay ñëpp kenn ku nekk ci sa taxaway tabarkallah sunu rakku bop yi sunu cousin yi ñep ñu ngi leen di sante ñom ñep ci seen taxaway ñu ngi gëreem itam encadreur yi nga xamni ñoy jappelé superviseur yi tabarkallah mu melni kon nak cour yi yakarna ci tay la warona jeex ñu ngi gëreem itam sunu magu daara yi ak sunu wételi daara yi ñom habib gey ñom katim touré ñom lamine bey ñu ngi gëreem sunu mbokk yi ñom khalifa babacar ndjay bilé ñu ngi gërëm suñu rakki bop yi ñom khalifa sar cheikh tidiane han ak pap bilé tabarkallah ñom ñep ay borom yitté lañu ay borom yu jom lañu ñu ngi gërëm itam suñu bokk yi joggé télévision ñom sayyidina omar ak technicien yi koy jappalé ak ñom haji yusu sañang ñu ngi leen di sant ci seen wétal ak ci seen japp ci taxaway bi yalla yalla fay ñep ñu ngi gërëm suñu mbokk makhtar job bu er senegal tabarkallah ci taxaway ak joman ñom ñep yalla yalla fayle wa kon na xana buñu paré gannaaw biñu santé ñu yoré internet bi wa gudine tabarkallah ana ñu ñaanalante rek ku ne jang fatiha ak ben li la fi quraish
ayatul kursi falaqi ak nasi ak salatu ala nabi bu way man nak ñu duggal ci yene yi duggal ñi tew ak ñi tewul jep ñaanal ñep yalla yalla jefal ñep jam ak sutra bismillah dañu faté won suñu mbokk gendarme yi wa deug yalla seen taxaway kèn xamul nu toll ñoy dimbalé njabot gi ci walu sécurité ak ci walu circulation bi man nak ñu ngi leen di gërëm di leen sante té ko sédel seen responsable inshallah tabarakallah jërëjëf